mu mel ni biir Bayern Munich jamono ji yëngu na lool balaa ñuy ñëw ci coow li nga xam ne moo dox ci diggante Leroy Sané ak Sadio Mané dañ koy doore ak doomu France bi di Dayot Upamecano nattablewul la ne démb ci biir jongante bi diggante Manchester City ak Bayern Munich ñeel Ligue des Champions moom doomu France bi di Dayot Upamecano def na ca ay njuumte yu bëri maanaam ay erreur ba tax na daal ñoom bi ñu nërmeeloo ñoom Allemagne yi ci kanam anglais yi di Manchester City ginnaaw ba ay farandooy Bayern Munich wala boog ay supporteru Bayern Munich dañ ko doon envoyé maanaam di ko yónnee ay bataaxal maanaam yu jëm ci wàllum raciste maanaam ay kàddu yu ñaaw di ko ŋàññi di ko xas di ko saaga ngir njuumte yi nga xam ne doon na ko def ci biir jongante bi moom Dayot Upamecano. dañ koy wéyale ak doomu Sénégal bii di Sadio Mané ak Leroy Sané ñu ne ñoom ñaar dañ doon xeex ginnaaw seen jongante bi nga xam ne moo doxal ci seen diggante ñoom ak Bayern Munich ak Manchester City ñeel Ligue des Champions ñu ne nag moom doomu Souleymane Sané bii di Leroy Sané dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne tegginewul teg ko ci kaw doomu Bambale bii di Sadio Mané ba tax coow am ci seen diggante ñu ne Sadio Mané sax daf ko mujjee dóor ci ay xibaar ñu ne seen farandoo yi ñoom ñoo dox ci seen diggante ñoo leen àtte ba moom Leroy Sané dafa mujjee génn stade bi. muy mbir mu doy waar nag ñu gis ne daal Sadio Mané ñëwam Bayern neexagut wala boog ba mu ñëwee Bayern ba léegi mën nañ ne daal ci ay jafe-jafe la commencé moom doomu Sénégal bii di Sadio Mané muy mbir mu doy waar.